alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax di fas yéene dellu si waat ak yéen ci benn secret boo xam ne li ko tax a jóg mooy ubbeeku bu yaatu lool ci wàllu wërsëg rawatina nag suñu mbokk yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu commerce. bala ñoo tàmbali nag bu fekkee abonné go ñi ngi lay ñaan nga abonné boo abonné ba noppi nga bës cloche notification bi te aimé vidéo bi ndax aim bi da cee am solo lool. su ko defee kon da ngay bind aaya bi nga xam ne moom laa lay fas yéene jox insha allahu taala te mooy lillahi ma fi samawati wal ardi inna allaha huwa al ghaniyyul hamid. lillahi ma fi samawati wal ardi inna allaha huwa al ghaniyyul hamid nga bind ko lu toll ci 141 fois insha allahu taala. bu ko defee nga di ko sangoo boo ci sangoo ñetti fan jour yi ci des yëpp nga di ci raay sa yaram ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala. secret la boo xam ne ubbeeku bu yaatu la ci wàllu wërsëg. ñu ngi lay sant di la gërëm di la wax nga partagé ko ngir yeneen mbokk mën cee jëriñu jërëjëf. Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñëpp ko xam ci réew mi koo xam ni ñëpp ko ràññee ci réew mi mu leen di indil nag li nga xam ne moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ne day dooleel góor may ko doole may ko kàttan lool góor gi bari doole lool te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéen la ko dee ko ba max Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñëpp ko xam ci moom waaye nag am na traitement pour ndoxum siti jàppale leen ci ndoxum siti jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg maanaam di leen seetal waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaru bi nga xam ni moo lay aar bi nga xam ni moo lay may bayree waaye jaaru bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg jaaru boobu la ñëpp di wër moom mii moo koy defar ba noppi nag da lay livrer partout wooteel ci 77 335 14 14 77 335 14 14